قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. الحمد لله المتفرد بالوجود والقدم الواحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على أشرف الكائنات والسبب في وجود جميع المخلوقات سيد الأولين والآخرين حبيب رب العالمين شفيع العصاة والمذنبين يوم الدين سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن رجل حضرة الولاية ومركز التخصيص والعناية بحر الأولياء الذي لا يشرب ولي ولا يسقى إلا منه، الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور شيخ المشايخ وبرزخ البرازخ ممد الأولياء والعارفين من بحر خير المرسلين من الأزل إلى الأبد بإذن الملك الصمد ممد وغير مستمد فمن يقس أميرا بمأمور عليه رضاه. علونا منك أترابا وأبدالا وأندابا فمنكم جاء أقطابا فيوض بحر عرفان. شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا وقرة عيوننا وقوت أرواحنا أبي العباس مولانا الشيخ أحمد بن مولانا محمد الحسني التجاني رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين. وعن خليفته ووارث سره وبضعته ونوره وسره القطب الفريد الأريب النجيب اللبيب سيدنا ومولانا الشريف محمد الحبيب التجاني رضي الله عنه. بعد ذا والحمد لله إنا قد جعلنا بين يدي نجواك نجلكم شيخنا الحبيب شفيعا قائد الوفد يرتدي برداه. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكل أدب واحترام في كلام حضرة التجانية الشريفة حضرة بوخمني في يوم لا يلا وجهون لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. حضرة بوخمني لسان الحال مجي وقت كيف في توب تأدب فالمقام مقام بهج وإطراق وليس لزتيابي. yarul joxel teggin joxel respect ndax kat pay bi nga nekk payu noppi la teyub sëgg la waaye kuy siggi sàkk rek wala ngay ñàkk teggin boo fi jegee da nga yàqul yeneen ci yàlla musal. li ko taxoon a jóg mooy defaraat tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane. li ko taxoon a jóg mooy point bi nga xam ne moom la tijaan yépp soxla te ñun ñu am ci faiblesse ba seytaane xaw ñu ca yàqal muy adamu at-tajammu wa adamu tawxidil kalimati wa tawxidi sufuuf feebar boobu marad boobu nekk ci tijaaniya
nga xam ne booy xool tariqa tijaan da ngay yaakaar ne boo nekkee Sénégal téeméeri tariqa tijaan a fi nekk ba da nga gis sax nit day bañ nit mbokkum tijaanam lan moo tax mu bañ ko mooy ne hada min ahli sanadi fulani kii ñu ne hada umari kii ñu ne maliki kii ñu ne abdallahi wala ñu ne ñaseeni kii ñu ne kenebi kii bunaasi kii ñu ne hoore fondi kay heydi ba yow ci sa bopp booy toog di déglu da nga yaakaar ne téeméeri tariqa tijaan ak juróom ñeent fukk moo am ci Sénégal te fekk tariqa bi benn tariqa képp la benn sëriñ képp la laazim benn la wazifa benn la xadratul jumaa benn te Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijaani wax waxam ju rëy ja ana rajuluha min qaafin ila qaaf man yaarif fal yaarifni ana waxdi fal kullu minni wayli man Cheikh Seydi Ahmad Tijaani man dong maay góor gi ci tariqa bi haa boobu nag damir bi al amma dañ koy delloo ci tariqa bi waaye al xaasa nag dañ koy delloo ci xadratul wilaaya waaye xaasatul xaas dañ koy delloo ci xadratul quds ana rajuluha ay rajulul tariqa ana rajuluha ay ana rajulul wilaaya ci ga amul kenn kuy taxaw ci daayiratul wilaaya janoog man Cheikh Sidi Ahmed Tidiane te doo nekk jigéen man dong maay góor ci biir daayiratul wilaaya wala yàlla yëpp buñ jàkkaarloog man ay jigéen la ñu ala kulli xaal boobu xaqiqa nga xam ne mooy fexe ba yëg ne al cheikh fi tariqati mooy Cheikh Seydi Ahmad Tijaani keneen ku dul moom ak loo mën a am ak noo mën a mel benn xasana nga rek min xasanaati Cheikh Seydi Ahmad Tijaani léegi nag xaqiqa boobu nga xam ne moom la nit ñi desee comprendre ba ñëpp mën a booloo jàppante nekk benn ku ne yéene sa morom li nga yéene sa bopp loolu moo doon dawru Seydina Chérif Mouhamadul Habib At-Tijaani biir réewu Sénégal ak ci Afrique pour fexe ba tawxiid kalimatu Tijaani mu ñëw nekk suñu sens ci réewu Sénégal Seydi Tayyib ñëw na fi 1947 mooy maamu surafaa yi ndax sayyidatuna wa mawlaatuna dégg nga albaraka al kubra lan la zuhur sunu maam Seydina Seydi Tayyib moo ko jur Seydi Tayyib Seydi Allah Seydi Ahmad Ammar Seydi Mouhamadul Habib Cheikh na Ahmad Tijaani moo tax zaawiya bi kuy wër Seydi al Bachir mu ngi fi kuy wër Seydi Ahmad Ammar mu ngi fi zaawiya bi jamaa bayna al xasanayn Seydi Tayyib 47 bi mu fi ñëwee magi réew mi Ceerno Alxaaji Saïdu Nuur xalifatul Xaaji Mouhamad Niass rakam Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Serigne Babacar Sy ay rakam Alxaaji Mouhamadul Mansour Alxaaji Abdul Aziz Dabakh góor ñu baax ñi Alxaaji Abbas Sall Sirajuddin Alxaaji Mouhamad Saïd Hoore Fonde Madina Gounass Ceerno Amadou Hoore Fonde Ceerno Mat Bokar Alxaaji Mouhamad Moussa Li ñoom Ceerno Mouhamad Lamine Bapate Gallo mag ñu baax ñi Ceerno Hamidou Sy Fanay ñii ñëpp dañu taxaw ci diggante nekk ay taalibe nekk ay xuddaam sàkku barke jamono boobu 1947 dinaa ci tudd benn hadiya rek Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass ci Medina mu ngi jox Seydi Tayyib 11 millions 11 millions boobu jamono moo ëpp budget Sénégal
waaye Sidi Tayib ne ko jënd nga barke ci bësam waaye yaakaar naa ne loola leer na sunu baay Alxaaji Abbas Sall boobu jamono dooleem bëriwut lool waaye mu dajale lim am lépp bi mu ko defee Seydi Tayib ne ko dégg nga Seydi Omar nee na maa ko jege Seydi laa yëngatu nga def الله لا إله إلا الله تيجان عمدتي وهو شيخي وعدتي نال من سيد الورى جده كل منتي فاحتواه كل مفخر نال بر ورتبتي رضي الله عنه Chérif yi toog fii Sidi Abdou Salim ak Sidi Aïdara yàlla na leen fi yàlla yàggal na leen wér. mbooloo mi Sidna Cheikh Omar Atijani nee na mu ngi sant yàlla di ñaanal magam yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekk di Sidna Cherif Abdoul Moutalib ak Sidna Sidi Haydar mu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yàggal seen taxawaay fii ci àdduna. may leen wér barke. nee na mu ngi ñaanit yal na leen yàlla may wér te barkeel leen. suñu maam Sidi Mahmoud. nee na maamam Seydina Sidi Mahmoud. 1926. nee na 1926. bi ñuy ubbi mosquée de Paris. bi ñuy ubbi jumaay Paris 1926. tubaab yi dañoo invité notable yi nekk ci dëkk bi yëpp. nee na tubaab yi dañoo invité notable yi nekk ci dëkk bi yëpp. ñu invité Sidi Mahmoud. ñu invité Seydina Sidi Mahmoud Atijani seen maam. mu dajee fa ak baayu Mouhamad Khamis dajee fa ak muhaddam bu mag. mu daje fa ak baayu Mouhamadul Khamis daal di fay muy Mawlaay Abdul Hafiz daal di fa ak muqaddam yu mag a mag. léegi bi ñuy ubbee jumaa ji ñu def réception. nee na bi ñu ubbee jumaa ji bay def réception. fu ñuy wax Café de la Fayette. fu ñuy wax Café de la Fayette. léegi tubaab yooyu doon servir. nee na tubaab yi doon servir. am ci ñaari jigéen yu dugg ak seen plateau. am ci ñaari jigéen yu dugg ak seen plateau. bu ñu gisee Sidi Mahmoud fële. bi ñu gisee seen maam Seydina Mahmoud fële. li nekkoon seen loxo yëpp daanu ci suuf. palaat yi ñu yoroon yëpp dafa rëcc ci seen loxo dal di daanu ci suuf. ñu sukk di dox ak seen kii bi ba yegg ci Sidi. ñu sukk di raam ba egsi ci Seydina Sidi Mahmoud. ñu foon ko. dal di koy fóon. soog a génn. door a génn. léegi ñu muur suñu maam boobu. nee na ñu daal di muur seen maam Seydina Sidi Mahmoud. yéegal ko ci kaw ci hôtel bi. yéegal ko ci kaw ci hôtel bi. tubaab bi ñi ne. tubaab yi daal di ne. il faut 12 heures lañ koy may pour mu dee génn dëkk bi ñoom xam. 12 heures de temps rek lañ ko may mu toog ko France après mu génn dëkk bi ndax li ñoom xamuñu lii. kooku moo jur suma papa Sidi. nee na kooku moo jur papaam Seydina Sidi Mouhamadul Habib Atijani. 1911. nee na 1911. ci juma ci zaawiya Darul Bayda bu mag. ci juma bu mag bi ci Darul Bayda ci Kaasa. bisu yowmal juma. bésu àjjuma. comme bis bi. comme suñu bés bii tey. ñu commencé di def xadra laa ñu ilaha. commencé di def xadratul juma laa ilaha illallah laa ilaha illallah. mujj gi su defee ni mur yi dañuy ànd ak. mujj gi moom Seydina Sidi Mahmoud bu jaayoo jëm ndeyjoor zaawiya bi jaayoo ànd ak moom bu jaayoo càmmoñ zaawiya bi jaayoo ànd ak moom. ñu nekkoon ci jàkka ji yëpp génn daw ci. ñu nekkoon ci zaawiya bi yëpp daal di daw génn bàyyeekoo zaawiya bi ndax zaawiya buy jaayoo kat neexut a toog. ñu ne ko su fekkee yaay dee daal deel yow rek. waaye ñu ne ko bu dee yow yaay dee nga dee yow dong rek. bi mu waxee subhaana rabbika rabbil izzati. bi mu waxee subhaana rabbika rabbil izzati tëj wasifaam. gisu fa kenn. gisul kenn. mu laaj ana nit ñi ñu ne ko ñëpp daw. mu ne waaw ana nit ñi Seydina Sidi Mahmoud mu ne ana nit ñi ñu ne ko nit ñi kat daw nañ. kooku moo jur Seydi Mouhamed. nee na kooku mooy wayjuru Seydina Cherif Mouhamadul Habib Atijani. nga xam ne xalawaat Cheikh Tidiane yëpp def na ko. moom Seydina Sidi Mahmoud mboolem xalwa yi Cheikh na Ahmed Atijani duggoon yëpp moom Seydina Sidi Mahmoud def na ko. maamam seen maam. nee na maami seen maam.
Seydi Mouhamadul Habib. Seydi Mouhamadul Habib. di doomu Cheikh Tidiane. maanaam Seydi Mouhamadul Habib bu mag di doomu Cheikhana Tidiane radiyallahu anhu. dafa amoon doom bu ñuy wax Ibnul Habashiya. dafa amoon doom bu ñu daan wax Ibnul Habashiya Seydi Ahmad Ibnul Habashiya. bi mu amee ñaar fukki at. mu gaañu. mu daal di génn àdduna. fekk borom xam-xam bu mag la woon. fekk nag borom xam-xam bu mag la woon. ci bis boobu. ci bés boobu nag. suñu maam mi ne. nee na seen maam Seydi Mouhamadul Habib daal di ne. képp ku fekkee ñun bis bi. suñu bésu dëj bii képp ku ci teew. fekkee ko. ku ko fekkee. garanti naa ko aljanna. garantel naa la ne da nga tàbbi aljanna man Seydi Mouhamadul Habib At-Tijani. doomu Cheikh Tidiane. ñu ne ko bul wax loolu. ñu ne ko bul wax loolu Seydina. am na benn jigéen juif la. am na benn jigéen juif bu fi nekk bu ñuy wax Shamha al Yahudiya. te kooku daf doon su or génnee or bu bees moom moo ko doon andil suñu waa kër pour ñu jënd. nee na moom bu génne woon or bu bees moo ko daan andil waa kër Seydi Mouhamadul Habib pour ñu jënd ko. mu ne leen même kooku sax. mu ne ba ci seen yahud boobu sax laa wax garantel naa ko ne àjjana la jëm. yàlla mu def. bi suñu maam faatoo. bi Seydi Mouhamadul Habib génnee àdduna. ba am fukki at. muy wax njabootam naan leen. moom Shamha al Yahudiya mu ne leen. dama nam mu ayn maadi maa ngi koy xeeñcu rek. damaa nam mu aynu maadi mu may xeeñ rek. yóbbu leen ma balaa ma dee. ma dem aynu maadi bala may dee. biñ ko yóbboo aynu maadi. mu laaj fan la bi mu nuyoo jigéen yi ba pare. mu laaj fan lañu suul Cherif. mu ne leen ana fu ñu suul Cherif Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Tidiane. ñu ne ko fii la. bi mu ñëwee ba foofu. mu wax ashhadu an laa ilaha illa allah. moom yahud boobee mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. doomam bi àndoon ak moom. mu gis benn brique bu ñuy tabaxee. mu doon tabax. mu jël brique bi di ko dóor. ko xaañ. naan wax na ko. naan qaalaha wax na ko. ba mu dee foofu. ba soxna si daal di dee foofu léegi tuub na dee na nekk shahida kon werante amul ne damaan boobu wér na tàdd kooku dana tàbbi aljanna. te ñu ngi ko suul ak Sidi Mouhamad ibn Mishri. te ñu ngi ko suul ci biir qabru aynu maadi yi ci wetu rawda Sidi Mouhamad ibn Mishri borom aljaamia. kon nag ñii seen maam yëpp ku nekk xutbu la. nee na kon suñuy wax Sidi Abdou Moutalib mii Sidi Ali Sidi Haydar ak moom mii di wax seen maam yëpp du ñu wax sa xutbu mais passé nañ xutbaaniya. kon nag yal na leen yàlla taas ci seen barke. kon mu ngi wax ñaan ñun mbooloo mi ak ñun taalibe yi yal nañu yàlla taas ci barke maam yooyu. te bis bi yal nañ yeesal suñu àndandoo ba aljanna. nee na bés bii yal na ci yàlla beesalaat suñu àndandoo ak ñoom ba keroog ñuy tàbbi ñun ñëpp aljanna. mu ngi ñaanal Seydi Abdou Moutalib yàlla may ko wér ak barke ak magam ak rakkam. nee na mu ngi ñaanal yàlla Seydina Chérif Abdoul Moutalib ak rakkam Seydina Sidi Haydar yal na leen yàlla may wér yàlla may leen barke yàlla may leen gudd fan lool ñu yàgg fi ak ñun. du ko mu neex rek nga ànd ak ñun déedéet. nee na nag mu ngi leen di xamal ne ñoom waa kër Cheikh Ahmed Tidiane yii nekkul ku mu neex rek nga ñëw ànd ak ñoom de. lu dul ku yàlla tànn. waaye ku yàlla tànn rek. mooy ñëw ànd ak ñoom. yéen nag yàlla tànn na leen. nee na ñun nag yàlla tànn nañu. ngeen xool ko bëtu sant. nee na kon nañu xool yàlla ci bëtub sant. ak xéwal bi leen yàlla def. di gërëm yàlla ci xéwal yi ñu defal. maa ngi ñaanal ñëpp maa ngi ñaanal suñu mag yi. nee na mu ngi ñaanal ñëpp delluwaat di ñaanal magam yi. wa axiru daawa. nee na kon nag loolu mooy mujjantalu kàddoom. تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عيا وانزلا بالتواون